sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateur yi nga xam ni ñu ngi suivre la chaîne des valeurs di Mourchid TV ak yow mi nga xam ni yaa ngi téye sa téléphone wala nga tiim sa ordinateur ngir bañ a tardé lenn kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm dellu siwaat nañ beneen yoon ngir janoo ak kii di kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy kenn bëggul mi nga xam ni ku ko xam yaa ngi ko xam ci révélation bi mu def ci wàllum paj kenn bëggul mi nga xam ni ku ko xam yaa ngi ko xam ci dimbali gi muy dimbali askan wi kenn bëggul mi nga xam ni ku ko xam yaa ngi ko xam ci dëggu ak xam-xam bu leer macha allah xam-xam bi mu am nag ci gàncax gi dafa sax yéem Sénégal ak li ko wër kenn bëggul ngay fekk ci àll bi ci anam bi muy wutee garab yi nga xam ni kii daal Sénégal amal nañ ko njukkal. macha allah kii daal way ko mbaa nga di ko kañ wala nga di ko tagg am na solo waaye daal ku yebu di ko ñaanal mu gudd fan ndax dundam am na njëriñ feebar boo gis yàlla wàccee na saafaraam waaye faw rek sunu borom dala koy déey te xam ngeen ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy dégg na ndéey la kii daal sag la ci askan wi fasati nañu yéene waxtaanate ci xam-xam ci gàncax yi ci tawat yi macha allah sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. yow itam ñi ngi lay ñaanal ngoonu jàmm sëriñ bi tey sunub laaj bu njëkk dañuy dugg ci àll bi gis nañu la yaa ngi sonn lool ci wut ay garab tey nag ñu jël garab gu ñuy wax mbanta maare ndax moom ay njëriñam bari na. waaw mbanta maare moom am nay njëriñ lool waaye am nay risque trop mbanta maare ñëpp mën nañ ko jëfandikoo ba mu des jigéen ju ëmb jigéen ju ëmb warul ndaan mbante maara risque la waaye xob bi am na njariñ ci ñuy lox wala ñi xam dañoo paralysé ba seeni cër lànki am na beneen garab bu muy ànd bu ñuy wax yaatoo dafa am importance ñi nga xam ne dañu paralysé seen cër dafa lànki nangutu waaye xob bi tamit dafa am njariñ ci wàllu bët yuy xasan u bët buy lëndëm bu dee tóortóor bi dafa am njariñ encore ndax tóortóoram dafay jaune bépp xeetu hépatique boo mën a dégg muy A muy B yépp laa wax de ba ci bépp feebaru xol il est meilleur tóortóoru mbante maare bu dee doom bi ñu am jafe-jafe ci wàllu xëtër daf ci am importance waaw bu dee ren bi am na doole ci wàllu kàttan sëy am na doole ci wàllu ndoxu siti waaye ma jox la ci secret bu doy waar xamu na renu mante maara dañ ciy liggéey samp gudd fan billaahi la si daa illa huwa renu mante maara laa wax dañ ciy liggéey samp gudd fan man dama koy liggéey ci pied tànk càmmoñ nga koy def mais tànk amoo 40 ans waroo ko ndax bu dee ku wërsëgam yaatuwut dafay téye wërsëgu tànk waaye dafay tënk pexe waaye dafa yokk kàttanu sëy ren bi laay wax de ñu dem ci détails yi kon doxal ñu dem. macha allah kon nag yéen ñiy seetaan xam ngeen ni émission bi dina amati solo fas nañu yéene càmbar bant bi ren bi xob bi tóortóor yeeg yu ni mel
incha allah kon nag dañuy njëkk rek ci xob bi nga wax ñu ban njariñ la am. waaw xob bi am na njariñ ci wàllu bët yuy xasan ou mu nekk bët yu lëndëm ou même ñi nga xam ne seen bopp dafa karaas kawar tëleen rek da ci am njariñ waaye même ñi nga xam ne sibru da leen a yàpp wala girib yàpp leen xob bi daf ci am njariñ encore yow soo koy jëndee ci wàllu bët ndox nga koy jënd jee su dee da nga koy jëndee ñu am jafe-jafe ci wàllu kawar doo ko jënd jee ndox soble nga koy jënd jee da ngay xar ci digg bi sànni ci suuf bii dëpp bii jaaxan ngay jël bii dëpp nga sànni ci mbalit nga def jat jëndee ci ko garab bi bu dee ku am ngànt ci bopp faaw karaw déedéet si ci kàttanu yàlla bu dee ñu seen bët di xasan daf ci amaat pouvoir boobu bu dee ñi nga xam ne dañoo am wàllu girib da leen a yàpp wala feebaru sew sewaan yooyu noonu waaw da ngay ut ñaari façon yàpp yu bokkul mais du nekk yàpp bu am yàq bu amul yàq lay nekk ka dagg lépp ba mu sew tibb loxo ñebbe bu xonq sànni ci biir jaxasu ko lépp ba mu jaxase bésu àllarba di ko njolloor nga boole ko sàngam ak sàngam mais soo koy jënd ne yaa da xale bu jigéen 4 ans jàpp 5 ans moo tax du jël ngànt bu ko nit ñi doon jëfandikoo ci jëndin bi sibru jóg fi bu yàgg même sampam sax soo ko defee ci kër jàngoro dafa dugg mu tax même yow mu toog ci kër nekk fa rek bëgg fa jóg wala bëgg faa jógee wala entreprise boo fa bëgg a yàgg fexeel ba am doomu bantamaat rek nga sànni ko ci biir mu sax fi doo fa jóg mukk dafay téye bu dee bant bi nag njariñ ba bariwul waaye bari na ci benn côté bu dee ren bi la ma la joxoon sànq moo ci nekk bu dee wàllu kattan am na ci pouvoir mais su boobaa tiir nga koy jënd jee tiir bi ñu lekk da ngay uti ji soo koy liggéey ci wàllu samp pour gudd fan tamit tiir bi nga koy uti ji wat encore mais duñ bokk ay bés soo boobaa dimanche ci guddi ba sa di altine ngay gas ci kër ba mu xóot nga sotti tiir ji bàyyi ko fi boo koy suba fekk mu sey ba jax tàkk nga tibb ci suuf bi sol ñaari dàll yoo xam ne duñ nuroo maanaam ñaari dàll yoo xam ne duñ nuroo bokk moom ngay sol ak dàll bi ut morso bu xar yére bu màgget bu ràpp nga sol ko boo koy jëni da ngay mel ni kuy toroxlu sa kanam borom maanaam mag ñi bu daan baawoon na nun daan def toroxlu seen kanam borom soo koy jëni noonu ngay toroxlu sa kanam borom bésu altine lañ koy jënd waxtu sàngam ak sàngam ak sàngam ku ko galan bi soo ko amee def ko si pied tànk càmmooy même boo jubee liggéey bon mu yàqu dama la wax mu leer mais ku tibb sa tànk mu nii barki Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha waaye bu fekkee dañ ko jënd jee nag ñu dégtal rek nga dem jënd ko ne ut ko mën nga koo jënd fa def ko def ko gàllaaj mu téye wërsëgu tànk maanaam mën na laa aar waaye doo am dara du agsi waaye bu dee galan ba nga jëndee ji ko tiir bi ma tax mu fanaan dafay renforcer kàttanu sëy dafay liggéey samp gudd fan loolu waxtu dañ bi même bu dee kër boo xam ne da nga fa dëkk ñu dafa am borom wala rab dafaa nekk wala shayatin booba bu ko uti yee tiir bi utal li nit génne du ma tur yi nga di jënd jéeju ko faaw mu sàkk ci pexe bu dee tóortóor bi nee naa la bu dee xeetu hépatique bu mu mën a nekk mën na ci sàkk pexe ba ci cancer la laa wax mën na ko faj lu ma wax du day lu ma wax du neex góor lu may wax du leer nañ laa ci am su boobaa soo ko jëlee moom ngeer bi ngay composé ji tóortóoru ngeer bi ngay wuti ak xobu ngeer bi mais ngeer bi soo ko jënd guddi nga ko jënd dara doxatul bu ñëwee nga taxaw ci côté ndeyjoor bi liqaam juróom-ñeenti yoon dem côté càmmooñ liqaam juróom-ñeenti yoon ut suukar bekk 102 doom ut jar bi ñuy def ci café def ci feng jatee ko sànni ko xaayaan ko dégg séeréer
tax kenn du xam le wax lépp waaye xeetu hépatique bu mën nekk da ci sàkk pexe waaye même boo ko dellusiwaatee jëndaat ko tóortóor bi jëndee ko feng-feng bi boole ko ngeer bale ak ren waso soor bi ñu lakk ba mu xonq coy boo ko composé waat xaju ci gor xeetu asma fu mu ko fekk fa la yem estomac fu mu ko fekk fa la yem biir buy niw te rees rek fu mu ko fekk fa la yem lekkal nopp lekkal liggéey je m'en fous ci kàttanu sama borom day jóg day daj waaye ba tey mën na denc ban mooy denc mooy jigéen bi nga xam ne dafay dëkkee nef bëgg a noppalu ren bi mën na ca takk ba doo jël ëmb lu leer laa lay wax waxuma lu neex nit de waaye ba tey ñi nga xam ne même dañoo am asma nga ut bant bi rek xas ko xolli ci tuuti rek mu dindi mu daj nga bëri ko tuuti cox ak suufu ndaa waaw même bu dee xale buy di jël ba ñuy métti rocc ci kawaru baayam tuuti rek booy ko xas bi takk ci fu fekk di jël fa lay yem xam nga ne di jël moo gën a gaaw éliminer xale su bëggee ne ci naaj il est très dangereux xale buy di jël naaj jàpp ko mu gën a gaaw yóbbu bàmmeel ci xale wala gàtt fan ci moom ndax ñaari tàngoor yi xaju ci yaram bi bu tax mën na jigéen su doxee ci penc lépp dox waaye bu xamee ñëpp xam waaye bu nelawee lépp nelaw ndax yaay nàmpal nit ci ween mu génn soow nga dagg ween mu génn deret dégguloo ma de yaay jël ween sexal xale muy màcc soow di génn nga dagg mu génn deret kan moo def loolu fa xaalun li maa yurid moo tax noonu la mën a décortiquer diggante ak garab yi mu dama ne nag garab nit du ma ko jàngal te nit mënu ma ko jàngalati yàllaa ma ko defal ti bu may macc lu ma ci neex def kon nag mbantaa ngi noonu macha allah kon nag yéen mbokk yi ñuy seetaan xam ngeen ni mbanta maare mi ngi noonu ku amoon lum ci xam bis ni ki tey xam nga ci leneen lu kawe sax njort waaye duñ ci yem dañuy dem ci beneen garab bu ñuy wax rat woo moom tur wi sax li ma koy dégg bariwul ndax mën nga ñu wax njëriñ li mu am. waaw xam nga rat woo dafa bëri ay façon am na beneen garab bu ñu doon tourné bu tuddoon rat woo boo doon am dafa am ay doom di liggéey ci wàllu niwi bokkut ak rat woo bii boo xoolee suñu ëpp suñu mbokk bambara yi ñoo koy jëfandikoo dafay niroo garabu dóobaale waaye du dóobaale bokkuñu moom boo koy xool foo ko fekk rek sànqalañ la ñuy bëri ci kawam testel duñ jóg mais sànqalañ bu weex bi la nekk du nekk bu ñuul garabu noonu la garabu noonu la moo def saa buy sax rek wala muy taxaw garab gu mag lay nekk dañ ci daan def sax denc maanaam njulli bu jong ba noppi yu baal ma ci kàddu gi dañ daan jël ci daggit bi dañ denc ko ba pare wat kawaram samp ko ci garab gi pour mu dund at ci bari lool garab googu caaxaan du tax mu dee man ba léegi dama ci def denc même boo yoree xale boo bëgg a làq ci pexe danga koy làq foofu gémmiñ mënu koo dëmm bët mënu koo të làmmiñ waxuma ay waxam man parfois da nga bees nit ci wax na ay waay kenn bëggul yàlla na la cat seexlu ma lay ree rek ne ko naa làmmiñ ñëpp ci kàttanu suma borom weñ yi sax naa leen ci kàttanu yàlla kon nag li leen jig rek mooy xol yi yéen ma jàmm ndax xol bu ma ci yéenul jàmm liy tooy ceew la jógee ndax man mën naa laa baal waaye mooy tul ma ko ci géej gi xamul sax deet bu dee même yow ma bokk sax ween laax nga nàmp ma nàmp sax xamul la bu la war a ñeef da lay ñeef nga dem sa yoon moo tax ñu ci bëri dañuy gis parfois dinaa toog jékki-jékki nga gis ma rey wala ma sol seulement di daagu ci biir kër gi parfois sax am na ñu comprendre méthode boobu ci parce que xam na ne saa bu ma koy def rek bëgg naa la defal branchement su ma la war a duma ci facette laa koy defee ak yow mu tax yow mi ma jox garab
même boo yàkkamtee sa tontu jërut kàddu gu teggi newul parce que man awma jot boo ma waxee lu ma neexut du ma la baal dama lay duma man samay wax dafay leer du ma la tooñ te lu ma fu ma naan kenn bàyyi na la yàlla du ma tooñ du ma fen du ma wax lu ma xamul moo tax même boo ma joxee liggéey ma war koo liggéey boo ma nee teg pression sax ma la envoyé ma ma transfert sa xaalis laajee nit ñi ñaata nit laa transfert delloo seen xaalis ci diaspora kenn xam lu ñu toll dama lay dàq jaam la damay taw suuru sama kanam borom mais yow mi jaam bi bala ma laa lijjanti sama bopp bala ma laa lijjanti damay lijjanti sama bopp su ma xëyee bala may def dara faaw ma sàkk pexe bépp lisaan bépp tànk bépp xol bu feexut moo tax moom garab boobu denc la waaye garabu noonu la am na benn kamaatara bu ñu koy liggéey dañ koy boole genre bant bu mel nii ki ngeer bu nekk ci buntu bi nekk ngeer bu jublu penku lay nekk dañ koy boole ci garab bi man ko ci liggéey samp bi dafay ànd ak ndox boo xam ne da nga koy sël moom même boo bëggee jàkkaarloo noonu buy niwi wala noonu bu la sonal boo ko dee sël moom fooy jàkkaarloo moom ñaari fa ñetti fa boo gis doo ko xamee dafay alko day dem mbagg yu xuul si nii kenn du ko xamee ñaan moom dafa feebar dafa gaaw di malaise la fekk branché naa la bu yàgg dem sama yoon man du ma la baal xam naa ne sama xol du tooñ kenn waaye boo ma tooñee du ma la baal mu tax garab googu denc la dafay aar waaye garabu noonu la waaye soo koy jëndi pour wàllu aar dafa am jat yoo koy jënd jee ak soow digg ñolloor nga koy jënd bésu àllarba boo ñëwee da nga koy bàyyi mu fanaan ba ba seddi alxames nga soog ko takk moom dana ko sunguf plante lay nekk soo koy sangoon ndam bu tàng lay nekk 9 puso 9 pontu 9 lamset nga wut 99 xeeru teen bu të 99 signal da ngay dëbb xeeru tënd ba mu toj nga lakk signal ba mu ñuul kukk jaxas ko xeeru teen bu të bi mooy ànd ak garab boobu xajul ci nit moo tax boo xëyee suba da nga ciy laal tuuti rek diw ci suuf tànk dox ci suuf noonu bu dajee yow ci suuf léegi mu sàkk pexe moo tax man arme yi ma yor pour xeex dafa bari moo tax faaluma kenn moo tax du ma tooñ waaye boo ma tooñee moom dama lay dugg mais sañu maa tooñ ndax man bu ma tooñee ñu punir ma ñi ma yor damay wax loolu sañu maa tooñ man ndax man bu ma tooñee ñoom ñu punir ma waaye bu leen tooñee ñu jël seen engagement rek la compté waaye njariñam bari na trop ci wàllu xeex boobu bu dee wàllu ubbi am na ci njariñ waaye boobaa ginaar bu weex nga koy jënd jee boo ko jënd jee ginaar bu weex boole ko renu xorondom si dem bi am na njariñ trop ci wàllu ubbi saako bi ma doon tibb sànq di def ci bërigo be moo ne mooy deuxième dabam ay saako laa ci wàllu teg waaye bi ngay uti nawet ak bi ngay uti noo cooroon duñ bokk bii nii nawet dañ ko uti tey lañ ko uti woon dafay toll comme yàlla yaa ngi taw ni garab di jànqee di sàkki pexe noonu lay sàkki pexe waaye bu dee ubbi am na ci njariñ bu dee xeex am na ci njariñ waaye du dox ci wàllu sëy du dox ci wàllu jigéen du dox ci wàllu yeneen détail aar ak xeex daal mën na ko def ak ubbi. jërëjëf kon nag mbokk yi ñuy suivre tey ñaari garab yooyu la ñuy jël dégg ngeen xam-xam bu leer te sell bi nga xam ni kenn bëggul ba Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy indi na ko macha allah xanaa dañuy ñaan rek yitte bi nga xam ni yaa ngi koy def ci garab ngir askan wi yàlla na sunu borom fay la ko. tey nag dañuy jël benn feebar boo xam ni sonal na lool sunu askan muy feebaru xel ñi nga xam ni dañuy tàggoo ak seen sago daanaka duñu amal njariñ seeni mbokk ndax yow di ngay faj feebaru xel. waa xam nga dafa bokkoon ci sama mission nag man fu ma gisee kiñ ne dafa manqué wala xelam dafa neexul ñooñu laa gën a mën a jege ndax xaw ma sama mujj fan la te xaw ma sama ëllëg fan la ndax su ma dawee comme ñoom ne leen a dawee fan laa jëm waaye ñoom wàjjur yi nga xam ne am nañ njaboot di tawat nga la ñu dawal ci ñooñu yërmande ndax ki tëdd ci prison yërmande jig na ko ki xelam neexut
yërmande jig na ko. fu ma daan gis romb lañ ci mbedd damay am lu ma naqari lool sama kanam borom ndax temps bi yàlla day yëpp bind nit ndax nit war naa mujj fii bu dee sëriñ ko def dañ la fay jaru ko te lu ci ëpp na fajkat yi ko def xabtal nit mu jël lu mu war a jël yàq ba faw wala jël tur yàlla jox nit mu wérte ko sànq ba faw. am naa ci benn ba ko wax mbokku daara la jamono bi wecc ci ginnaaw benn mbokk jox ko benn tur mu di ko wér na ba koy xëy juróom tàqale ko ay sagom keroog bi ko papa bay indee fii man dama mujj am kers daf koy dégg ñaari loxo yi ma koy xool ba mu yàgg sama yaram bi daw yàlla soo waram dama def intervention yàlla def ci ndam mu def ndax yow dafa am secret ismu jalaal yi ñu ci yor yoo xam ne bu dee sàkk pexe ci wàllu xel bu neexul il est meilleur bu dee kim dab laa wax de bu ko loxo defee ndam mën na ci am ci kàttanu sama borom waaye xam nga lan mooy problème mu àdduna bi da nga gis ku feebar daal ñu war ko faj duñ ko faj dañ koy bàyyee bu mu dem ba chronique ba jàpp yenn organes yi soobaa faj la du yombat boobaa traitement lay laaj te temps bi muy laaj pour nga topp ci man na la ko bañ a jaral nga da dem naa ci kenn dugul benn yoon demee amul ndam fekk liy faj ci sant sekk jàpp bokkul ki xelam neexut ki xelam neexut faaw nga xool mbiram génnal ko sarax liggéey ndabu sangat pare traitement xel bi mu jóg ndam da ciy am ci kàttanu suma borom waaye ñoom ñi yar ñi tawoon ji ngalla na ndawal ci ñoom yërmande ndax kenn xamul sëg mujj fan la bu dee sëriñ buy fay xaalis ngir nga yóbbu ni ci bopp armeel yi ngalla jaru ko ndax bis boo fa tëddee dañ ko xalaat bu dee yow muy ndaw sa terrain fubal jege ci armeel yi nga fay fubalee bàyyi ko xel bu fa sa ndey te du sa bàyyi tëdd te du wor ma du teggi ñooñu ñi fa tëdd sarax leen fukki lilaas ak benn la ni yelloo waaye du jëm jël liggéey du yóbbul suuf armeel fii laa ko gën a waxee sëriñ bu leen jox gàllaaj ne leen yóbbu leen ci armeel lànk leen bu leen ko yóbbu sëriñ bi kuy dund ba wuy ji boromam leneen war na ko yell loolu loolu aw si daa alayhi nag war a til qur'aan tartiila xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag li ñuy wax naan àdduna amul solo axakay ndax ci nga war a liggéeyee sa ëllëg kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen di jëf ju ñaaw ju ni mel xam leen ni bés yow kot dong ak sa borom ci benn loxo su boobaa jëf ju yiw rek moo la ci mën a dimbali. sëriñ bi dama gis ay sëriñ yoo xam ni dañu lay jox mbir ni la nanga ko takk ci tànk ku wérul wala loxoom ndax loolu moom ànd nga ci. ñaareel ma ne li lay jaar da ko jarul nga baal ma dinaa la wax benn mbir bu doy waar da nga gis borom alal yu bari boo duggee seen mbir kër yi fekk fi ko xelam neexul dama nga def gëstu bi ma la wax nga xool bu baax fekk ñoom la ñuy def saraxu kër gi sëriñ bi la koy sant dafay dugg ci bàmmeel yow mi la koy sant xamoo fay mujj moo tax toujours seen ak mujj kenn du xam lu ñu nirooti amul benn nit bu la mën a wax ne kenn bëggul jox ne ma gàllaaj na ma yóbbu ko ci armeel doo ko dégg fen kenn bëggul jox ne ma gàllaaj naa ko takk ci ko dof wala ko xelam neexut baatu dof bi sax dama koy ragal di ko tudd ndax xaw ma sama mujj mais ki xelam neexut nga la jàppale ko mu génn ci loolu ndax xam nga benn bakkan boo defar ñaata bakkan nga defar ci àdduna waaye xam nga ndax benn bakkan boo yàq ñaata bakkan nga yàq ci àdduna kon ana nit te ñun nit nag war a ñoo delloo suñu borom njukkal ci keroog ba mu ne pare naa pour bind nit ñu ne ko ngalla bu fi wàcce nit ndax soo ko xasee wàcc ci kaw suuf yii yëpp ganewaat àdduna njubadi tuur deret fen duma gor yàq deru gor yàlla ne leen pare naa pour bind nit kon ñun nañ laay suñu borom moo tax képp koo xam dafa yor xel bu neexul mu arrêté ko wax ma ku dem ba chronique de mën nañ ci sàkk pexe ci kàttanu suma borom ci kàttanu suma borom ak façon bu mën a nekk na ko rab def je m'en fous na ko loo ko def je m'en fous ci kàttanu yàlla ndam mën nañ cee judd xaayaan ko dégg séeréer nag. jërëjëf yow daal yal na yàlla fay la yiw
mbokk yi seetaan la chaîne des valeurs di Mourchid TV te bëgg a jàkkaarloo ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy solal sa dal nga ñëw fii ci poste Thiaroye ci tableau Tivaouane mbedd bi jëm ci autoroute à péage bi doo ko wàcc ba sës ci miiru péage bi xale lu mu tuuti tuuti boo ko laajee kër kenn bëggul dina la ko joxoñ yow mi bëgg am ay leeral nag da ngay woote ci numéro yooyu ci suufu écran bi di nga jot kenn ci ndawam yu xarañ macha allah kenn bëggul mardi jeudi samedi bu jot bu 9h jotee ba 12h maanaam midi ci lay recevoir ay ganam yow mi amul jot nag xamal ni boo ñëwee dimanche boo daggee ci ticket urgence yi rek kenn bëggul dina la recevoir incha allah mu ngoog kon nag sëriñ bi yegsi nañu fi nga xam ni fi la ñuy yëkkatee jataay bi lan ngay tàggoo. waa xanaa bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom mu di sang di gor di garmi mu di a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha te dundam nag am njëriñ lool ci umma islamique kon nag yàlla na borom bi dundal ko junni at ak li ko yéene wa ma salik alalahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tax kenn du xam le wax lépp sababu lu leen